UCAB FM. li gën a fës ci yéenekaay yi. Papa Saer Mbaye. waxtaan wu njiitu réew mi président Macky Sall séq ak ñaari média yi doon RFI ak France 24 doon ay yéenekaay yu nekk ca bitim réew yéenekaay yu bëri daanaka moom la ñu xëy kenn ku ci ne ak la ngay jukki ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko waxtaan wi sunu naataango yi di ñu xamal ne njiitu réew mi kàddu yi nga xam ne kon doon na ko yëkkati foofee ca France 24 ak RFI jamono ji soxlal na li nga xam ne kon moom de Afrique waaye itam réewu Sénégal kàddu yu doon na ko wax jëm ci wàllu ko ñetteelu ko mandat gi moom njiitu réew mi nam ca taxaw ba léegi moom la ca taxawee doon du déet du waaw ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko mandat bu yéenekaay bi duñu xamal ne dellusiwaat na tam ci lu jëm ci wàllu ko poste Ilimani Diori doon na premier ministre bi nga xam ne kon fi mu toll nii ma nga cay xalaat ngir mën ko fee indiwaat sunu naataango ba tey duñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku moom kii di njiitu réew mi président Macky Sall li nga xam ne kon moom moo di waxtaanu doon na ko séq ak ñii di France 24 ak RFI addu itam jëme ci mbirum Karim Wade ak kii di Khalifa Ababacar Sall yéenekaay bi duñu xamal ne li fi amoon ci weeru ko mars yi nga xam ne kon moom la ñu weesu bu ñu sukkandikoo ci l'observateur njiitu réew mi noonu loole moom dakk na dootu fi amati benn yoon te dootuñu ko maye moom njiitu réew mi président Macky Sall loolu la xamal ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa France 24 ak RFI yéenekaay bi duñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon moom njiitu réew mi taxaw na ko ci li nga xam ne kon moom mu di Afrique gi ñu ko war a jox ndomb tànk ci weeru février yi ñu dëgmal moom àdduna ca jëm ci li nga xam ne kon moom mu di ab taxawaayam jàmm la bëgg ci lii di Afrique rawatina Afrique soowu jant kaaraange gi naka lañ ca mën a taxawee yéenekaay bi di tribune duñu xamal ne président Macky Sall ci janoo bu doon na ko teno ak ñi di nasaraan wi jot na caa feesal ay ponk yu bëri luñ ci mën di nemmeeku njiitu réew mi yéenekaay bii di bés bi ma nga jël si waat ci waxtaan wu doon na ko séq ak sunu naataangooy RFI ak France 24 président Macky Sall ne nag luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko waxtaan wi nga xam ne comme lu ci doon waxtaan rawatina wàllu ko ñetteelu mandat doon troisième mandat moom président Macky Sall nee na nag luñ ci mën di doon daal waxul waa waxul déet waaye nag nañu jàpp ne du ci mas a def benn yoon loo xam ne kon àndul ak sarti réew mi yéenekaay bi di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji lu jëm ci wàllu ko poste bi nga xam ne kon moom war a doon poste Ilimani Diori bu ko kenn xaarandeegun fii ak ñuy jeexal jongante yi président Macky Sall ne nag balaa moo tànn kan mooy Ilimani Diori faaw ñu romb jongante bokk moom li nga xam ne kon ñu ngi ko cay waajal coalition bi nga xam ne kon moom moo di Benno Bokk Yaakaar yéenekaay bi xëy duñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji bay boo kenn ku ci ne waajalaat li nga xam ne kon moom moo di sa bopp lu jëm ci wàllu amnistie gi nga xam ne kon ñu ngi koy waajalal kii di Karim Wade Khalifa Ababacar Sall njiitu réew mi président Macky Sall wax na ca yéenekaay bi xëy duñu xamal ne njiitu réew mi moom nag ci kanamu France 24 ak lii di RFI àdduna di xam la rek ne loole doon na loo xam ne kon yàgg nañu cee waxtaan ak ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di kuréelu ko diine gi nga xam ne kon ñooy jox jàmm ci biir réew mi yéenekaay bi di Walf Fadjri ba tey ma nga ca waxi njiitu réew mi nga xam ne kon ba tey yëkkati na ay kàddoom di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko commission bi nga xam ne kon moom la ñu taxawoo loon ngir naka mu xool lu jëm ci fitne yu mars ji fi amoon yéenekaay bi diñu xamal ne président Macky Sall ne nag loole liggéey ba ñi ngi ci voie xool ci biir réew mi naka lañ ma def ba jëm ci wàllu ko yoon la ñuy bàyyi mu defub liggéeyam la ci des naka ñu mën ko wéyandil yéenekaay bi xëy diñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku ci conseil des ministres bi doon nañu ko amal ni ki ci àllarba ji moom ki nga xam ne kon moom moo di njiitu réew mi bëgg na nag ñu indi ak leeral ci fitne ji nga xam ne kon moo amoon ca Tëngéej ba am kenn koo xam ne kon faatu na ca mu doon benn xale bu góor moom njiitu réew mi yëkkati na nag ay kàddu sàkku ci jëriñ jiiro wàllu tàggat yaram bi ne nag nanu def gëstu na mu gën a gaawe ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg lan moo xew ci stade Tëngéej boobule ba bakkan des fa yéenekaay bi di ñu xamal ne président Macky Sall nee na nag fi mu toll ni fitna ji ak ñaawteef yi moom la ñu nemmeeku ci biir réew moom la bëgg mu dakk ca na mu gën a gaawe rawatina ci wàllu ka nawetaan yi nga xam ne dañu ko fiy nemmeeku yeneen député yoo xam ne kon yéenekaay bi yëkkati nañ seen ay kàddu dina xamal nag ne lu ñu ci mën nemmeeku ndox mi nga xam ne ko moom lañ jëfandikoo ci robinet yi ak cher goo xam ne kon cher na ko bëri na ci ay député yoo xam ne kon nee na nag fi mu toll ni luy nji njaaga seen eau mooy njaag te nag jamono ji vote budget 2022 bu doon nañ ko woteel ministère de l'eau ak assainissement sunu naataangooy info ñoo ñuy xamal ne député yi mayuñu dara Serigne Mbaye Thiam ak ña ko fa teewaloon yéenekaay bi di Libération ba tey ma nga ca dañu xamal ne daanaka député yi kay dafa mel ne dañoo single woon seen eau mayuñu ko dara lépp loo xam ne kon xam nañu ko ci seenu naqar génne nañu ko ca ndox mi nga xam ne kon munta ñàkk ci ak dund lañu ne jamono ji ni ñu koy jëfandikoo métti na lool ndax jafe-jafe yu tar la ci askan di dund yéenekaay bi di ñu xamal nag ni assemblée nationale ni ki démb kay député yi nga xam ne kon ñoo nekk ca penc ma rawatina ñu ci kujje gi daanaka mayuñu dara nguur gi ak ñi nga xam ne ko ñoo leen fa teewaloon ndax nag lu jëm ci wàll contrat bu moom la ñu xaatim seen
digganteeg Sen'Eau nee nañu luy nji njaaga mooy njaag rawatina cher bi nga xam ne kon yenn ci facture yi cher nañu ko ci wàllu ko ndox mi nañu koy séddale rawatina ca Ndakaaru ak lenn ci kaw gi yéen kaay bi di ñu xamale luñ ci mën di nemmeeku jafe-jafe dëggantaan lañu cay nemmeeku forage yoo xam ne kon nanu ko yore bëri na ñaxtu yoo xam ne kon askan wa ña nga cay ñaxtu te ba fi mu toll li mënu ci am saafara yéen kaay bi di Sud Quotidien di ñu xamal ne Serigne Mbaye Thiam kay moom xam la ne nag danañ def ak càmbar ngir mën a xool lu jëm ci wàllu ko facture yi nga xam ne kon mooy facture ndox yi Sen'Eau di joxe naka la ñu koy joxe fa ñu koy joxe la ci am ci rëq-rëq ak jafe-jafe lépp ñu mën caa indi saafara yéen kaay bi di ñu xamal ne bu ñu sukkandikoo ci jëwri ji yore wàllu ndox mi Serigne Mbaye Thiam nee na kay balaa yàgg dara danañ leeral lépp lu jëm ci wàllu ko facture yi cher gi nga xam ne kon askanu ñu ngi koy jàmbat rawatina nag ni nga xam ne kon moom lañu koy jëfandikoo l'observateur yéene kaay ne nag luñ ci mën di nemmeeku artu nanu muy alerte boo xam ne kon ñi jëm ci wàllu ko askan wi nga xam ko ñu ngi koy artu ci wàllu ko jëfandiku ci ndox mi nee na kat li ñuy xam kon moom la leen di fayeeku bokkut ak li ñuy jëfandikoo ndax naka fayeeku gi dafa ëpp fuuf lañ cey jëfandikoo muy surconsommation yéene kaay bi xëy dinu xamal nag ne am na leneen loo xam ne kon lu ñu jëfandikoo ci lu ëpp loo xam ne kon ñu ci bëri nag ña ngi cey artu l'observateur duñu koy wax ne nag xorom si nanu def ndànk ndax ne liñ ciy jëfandikoo jamono ji bëri na lool te nag naam dëgg la xorom baax na ci doomu aadama ci yaramam waaye nag lu ëpp tuur yéenekaay bi xëy dinu xamal ne bëri na si loo xam ne kon ñu ngi koy jëfandikoo ci wàllu xorom ëpp na lool yéenekaay bi xëy dinu xamal nag ne loolee daanaka indi na ay jafe-jafe yu bëri ci wàllu ko wér-gu-yaram bi yéenekaay bi l'observateur dinu xamal ne daanaka bu ñu koy xool ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di askan wi li ñuy jëfandikoo ci xorom ëpp na fuuf la nga xam ne kon moom la seen aw yaram soxla sunu naataangoo ba tey del soit ci benn jàngat boo xam ne kon ay boromi xam-xam doon ay experts yoo xam ne kon ñoom nag nekk nañ ci benn ay laboratoire yoo xam ne kon ñooy saytu lu jëm ci fànn wi ñoom nag la nga xam ne kon moom la ñu gis nee na nag mbir moom faaw rek nanu ko xoolaat ndax jafe-jafe dëggantaan lay indil askanu ci li nga xam ne kon moom moo di seedok ak dundin eMédia.sn del soit na ci benn ko dossier boo xam ne kon yéenekaay bi moo ñuy fàttali ne ma nga ca kanamu yoon mu doon dossier Adji Sarr Ousmane Sonko sunu naataango yi xëy di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi njiitu leen président Macky Sall yoon moom dana da ci def liggéeyam ci lu soxal Adji Sarr Ousmane Sonko yéenekaay bi di eMédia.sn moo ñuy fàttali ne lu jëm ci fànn woowule mu ngi yëkkati kàddu yi ci waxtaan woo xam ne kon doon na ko seq ak RFI ak France 24 yéenekaay bii di eMédia.sn moo ñu koy nettali IGFM.sn xëy di ñu xamal nag ne ñeneen ñoo xam ne kon ñoom ñi ngi woon doon am leen teg yoon mu doon ñoo xam ne kon dañ leen doon tudd ci wàllu ay garab yu bon yoo xam ne kon dañu ko jàppe woon ca Patte d'Oie yéenekaay bii di IGFM.sn nekk ci internet bi ne nu koy mboolem kuñ ci tuddoon ñoom ñëpp banan leen bàyyi nañu leen ñu dem yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne kay lu jëm ci wàllu ko xeex garab bi mbedd yi moom ndax saafara ko dana yomb lool ndax nag ñi nga xam ne kon ñoom lañ ci tudd ñaare daanaka sax seen i mbir du mujj fenn yéenekaay bi di IGFM.sn xëy samp laaj ba Dakaractu.com ca lañu koy jeexale ña nga ca mbas mi di coronavirus sunu naataango yi xëy di ñu xamal ne réewum Sénégal niki alxamis yi tey ji di juróom-ñeenti fan ci weeru décembre atum 2021 réew mi yëpp lu toll ci fukk ak benn nit lañu gis ñu am doomu jàngoro ji niki tey ji yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne am na juróom-ñeent ñoo xam ne kon amu nañu ko wér nañu limuñu kenn koo xam ne kon faatu na ci fanweer ak juróom-benn la waa kër docteur Tim di leen faj ci ñooñu ñaar ñoo ne Sowétas mbokk yi yéenekaay ngoog dig di jëlëg inchallah UCAB FM li gën a fës ci yéenekaay yi Papa Saer Mbaye